allo Ouz. yaa MC naka la gaan. nice naka tey. waaye cool nii naka mission yi. waaye cool mais waxuma loolu ma ne sa néeg kan moo fa nekk. sama diwaan saa bi kenn nekk fa man maa fa nekkoon te damay waaj a bouse nii. voilà léegi nag man sama gel bi booy moo ñëw Kër Massar. looy teg nii namp bi. waaw xam nga sama jabar nee na ma woon tey dafay génn mais wóorul ma koy indi sama kër léegi. yeah. dama bëggoon iri ko sa gàlle ndànk balaay sama jabar di ñibbi si ma def li may def ñëwaat. waaw loolu Thiel yow su ma waay nga boo bëggee finaalu loolu du metti. noonu la fa demee nag. xam nga li ma xale boobu dafa bien de. mooy loolu li may dund si kër gi moo ma neexul ay mbabal lañ may solal mbabal. waaw mais boo bëggee dégg nag nga baal ma mais sa jabar jooju day laaj mise à jour de. ah ko kay gaañ mooy loolu noonu may wax mu may dem mu taalal ma booy gowe booy sama asma bi yëngatu tout ma dee. non affaire maam yooyu. waaw booy boobu kay mooy loolu gaañ. mais sa booy boobu moom dafa mool billaahi. wax la sama jabar day sawlal. non lay teg nii. xam nga yow du ma la nëbb. dëggantaan. saa ñu yewoo lal bi day tooy xëpp su ma laajtee lii lan la. mu naan loolu doon naan ndox démb. loolu baaxul ci yow nag de boo bëggee dëgg loolu baaxul ci yow de. boy léegi daal mais boy mais sa doo yeew booy bi. non kii xam nga ne damay takk ñaareel man dama mën a dund ci lii. takkal booy bi sa kene day laaj mise à jour ancienne version la de. yow rafet na xaaral ma dugg génn. waaw maa ngi ñëw sa gàlle ndànk léegi. waaw defal loolu en attendant ma defaraale fii nii yaa ma gën a ñëw. allo. waaw. Baye sori woo gendarmerie Kër Massar de. lu xew mbaa jàmm. xoolal jaara gendarmerie ndànk nga ànd ak ñaari buum nga dem ci sëñ Modou Ndiaye mi ngi ci côté sapeur bi nga ànd ak moom ngeen ñëw kër ga léegi. waaw ça va looy technique lu xew mbaa jàmm. bul xalaat ñëwal kër ga léegi.